ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. kii tey la altine juróom-ñaari fan ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak nit ak benn. juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma jéggal samay bakkaar bisu fayantoo ba allahumma axfir lii xati'ati yawma diin. xadiisu bis bi jëlee nañ ci ibnu abbas yal na leen yàlla gërëm mu wax ne maa raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yataxarra siyaama yawmin faddalahu ala xayri illa hada al yawm yawma ashura wa hada ash-shahr yaani shahra ramadan. ibnu abbas dafa wax ne mësumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nattale woor ab bis boo xam ne da koy gënal ci budul moom lu dul bis bi te mooy bisub tamxarit ak weer wi maanaam weeru koor. xadis bi Buxaari moo ko nettali. مد سلامك بخير ودي لمن ما